jërëjëf tonton di leen jox c'est bon dans la vie. salaamaaleykum maa ngi leen di dalal ci seen émission héritage ak Awa tey nag ñu nekk fekk tonton Alioune Badiane ñu ràññee ko ci lépp lu jëm ci wàllum art et culture tonton Alioune maa ngi lay nuyu di la sant ci teew bi nga fi teew tey te maa ngi lay bàyyi nga nuyoog ñu ñuy seetaan. maa ngi lay fay di la gërëm di la sant ci invitation bi te di leen ñaanali tamit. amiin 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 tonton dama bëggoon dugg tuuti ci sa enfance soo doon décrire sa enfance ci benn baat lan lay doon. xumb te xereñ. lan moo waral loolu. xumb maa ngi yaroo Tilène di quartier populaire tout le temps dara nga fa di sabar di ay jàng di simb di mbapat maa ngi fàttaliku jamono joo xam ni défilé 14 juillet avenue Blaise Diagne la daan am ndax kilifa gi mu ngi woon ancienne maison de la culture ancienne résidence de Médina te tribune yi ñu ngi daan nekk ci côté marché Tilène te marché Tilène dañ ko daan évacuer mu doon parking xam nga yooyu moom day des waaye xereñte gi nag mooy nit ñi ci seen wàllu colin seen wàllu liggéeyin seen diggante ni mu daan demee mbokk gi dem leen teeg diggante bi wàllu góor ñi wàllu jigéen ñi wàllu ndaw ñi lépp dafay ànd ak xereñ waaw loolu mooy tax ku fa yaru da ngay am lu bari looy moytu te dina am surtout looy yéene looy yor mu doon loo xam ni foo toll da ngay tànn ca la ca gën waaw moo tax ma ne xumb te xereñ. yaa ngi doon wax sànq ne que Tilène côté Médina nga màggee dama seetlu ne que artistes yu bari Médina lañu màggee lan moo nekk ci biir Médina en fait. waaw man yaakaar naa ni d'abord dañuy doon benn waaw amul fedd géew tout le temps xale yi mbedd mi fedd géew mooy lan. fedd géew mooy ku ne dem ak sa bopp waaw toujours dañuy ànd lu ñuy def dañuy bokk ànd nekk maa ngi fàttaliku boo xamee ni ngénte am na pour defar beñe la veille tudd mi mais jigéen ñi nekk ci quartier bi ñoo ñëw ku nekk ak bagam ñu ñëw toog ku nekk jël wàll ñoom ñooy defar beñe bi waaye dañuy ànd booloo nekk defar ko ni mu waree waaw loolu nag tax na ku fa juddu yaroo fa te mu am jàmm ju rëy tamit booba mu am jàmm ju rëy tali yi bariwuñu woon suuf la woon xale yi fu ñu toll ñu ngi sëpp jëlaaño ak ñu ngi fo waaw waaye nag du tee nag ñuy jàng waaw du tee ñuy jàng te defe naa ne yàlla ñëpp la may inspiration waaye nag bu fekkee ni foo wëlbati ko rek di nga gis ku la servir d'exemple am nay wuude am nay tëgg am nay ay sabar ñuy tëgg sabar am na ñuy tëggi jaaro ak ay lam loolu bu fekkee ni daf la ëmb ba foog nga am loo ci yóbbaale foog nga am lu des ci yow dafa nekkoon fépp quoi. tout à fait ba noppi ne nga gis nag inspiration bi nag lañ ko mën a concrétiser loolu la te muy doon exemple. yow lan la Médina def ci yow en tant que artiste. loolu ci la waaw bëgg sa bopp yaakaar naa ni Médina def na ko ci man xam say bokk xam yaay kan xam foo soqi ko xam foo jóge door a mën a xam nag foo jëm ak ñi nga mën a àndal ak ñi nga mënul àndal waaw loolu moom ñu bari ràññee nañ ko ci man waaw waaye nag samay mbokk daal dinaa leen jéem a xeeñtu xam leen ba xam ñan ñooy samay waaw ak fu ñu mënti jóge nag waaw te it dafa war ñëpp waaye tamit mbokk gi tamit
ñi nga mën a kalanteel da cee ne say doomi nijaay say doomi bàjjan waaye tamit boo santee Badiane sa diggante naka la war a demee ak ngomeen yeeg juufeen yeeg fayeen yi boo santee Jóob nooy demee ak njaayeen yi boo santee Ngom loolu lépp mu ngi ci biir te dëkkin wu mel noonu mooy mën a maye ñu sàmm loolu waaw te loolu lu am solo la ci diggante nit ak nit. nañu dugg tuuti ci sa wàllu éducation nga am baccalauréat en D bac D nga am ñu orienté la ci chimie ba ngay bàyyi loolu yëpp nga ne man tey dama bëgg nekk artiste dama bëgg jàng art lan la sa waajur wala ñu la entouragé woon wax ci loolu lan la ñu xalaatoon ci loolu. nangul nañ ma loolu. nangul nañ ma loolu ndax bi ma nekkee cournement lu Mbour école journalu école bi man maa ko daan illustré. bi ma nekkee lycée Vanvo journalu école bi man maa ko daan illustré kon nangul nañ ma ni am na lu ne ci man loo xam ni xëy na war na mën a dolliku waaye nag jëmmaluñu ko ba mu mën a doon option ci man. après ba nga jàngee ba pare nga ñibbi si Sénégal di exposé daanaka ci région wu Sénégal yépp ban région wala ban ville ci Sénégal moo la gën a inspiré wala moom nga gën a bëgg. jërëjëf ci laaj bi sama première exposition personnelle individuelle 2018 la alors que maa ngi ñibbi si 1979. waaw Saint-Louis. sa première exposition Saint-Louis la woon. Dakar. musée Théodore Monod. 2019 la exposé Saint-Louis. waaw waaye nag bi dara di see lu dul organiser loolu laa jàpp ni sama soxna daal xam na lu bari ci man loo xam ni sama liggéey bu ma ko waree wone bu ma ko dénkee dana ko doxal te noonu la mujj a demee. lu tax Saint-Louis. Saint-Louis d'abord bi ma wonee sama liggéey Ndakaaru laa jàpp ne war naa ko wane li nga waxoon sànq rek ci yeneen région yi te région bi njëkk a manifesté wu mooy Saint-Louis surtout l'Institut français de Saint-Louis la galerie du fleuve de l'Institut français de Saint-Louis ñoo njëkk a nangu ma wone fa sama liggéey loolu moo waral Saint-Louis bi. sànq yaa ngi doon wax tuuti ci sa soxna ba may def samay recherche gis naa ne da ngay liggéey lu bëri ak sa soxna lan moo waral loolu. waaw man yaakaar naa ni boo àndee ak nit ci lu demee ni kii sëy ni ñuy mayee rek ñaari ngàddu guro ngeen war a doon muy doon benn doomu guro alors kon wan ngeen a mën a ànd boo xam ni ku ci nekk day jéem a jëmmal wàllu moroomam. waaw yaakaar naa ni bokk na ci ñi nga xam ni kenn du mën a jëw seen jëkkër seen kanam. man tamit yaakaar naa ni waroon naa koo njukkal ci loolu ba lépp loo xam ne maa ngi ci seem moom mu ngi ci lu cay wàllam loo xam ne bu ci duggee dana ko gën a dana gën a wone xereñu boppam. ma bàyyi ko mu doxal ko loolu moo tax samay exposition moom moo doon commissaire bi. lépp moo ko organisé waaw fii nu toll sax créé nañu maison d'édition ndax maa ngi commencé bind. waaw maa ngi bind ci papier bretal consacré naa ko livre pour nit ñi mën a xam mooy lan mooy kan lan la fi bàyyi waaw kooku nag maison d'édition boobu mais moom laa ko bàyyi mu joxal ko mooy directeur général bi loolu nag defe naa ni en fait ñun ñëpp lay valoriser. waaw complémentarité la. ku nekk fa mu féete na ko moroomam may mu wéyal ko ndax xereñ la goo xam ni ci ñëpp la baax waaw man noonu laa gisee. suñu ànd en tant que père de famille ndax am nga kenn ci say doom yoo xam te ne ñi ngi yëngu ci wàllu aar bi. xëy na amul waaye am na lu xew. sunu taaw médecin la. macha allah comme li nga bëggoon nekk. kon boog mel na ni daal am na lu feeñ foofu. waaw waaye nag ci orientation boppam la jógee. waaw. balaa ñoo tëj en tant que artiste looy conseiller waajur yoo xam te ne gis nañu seen doom yi dañoo am talent ci wàllum dañoo am talent wala am créativité en fait. waaw foofu maa ngi koy tontoo ci wàllu li ñuy wax éducation artistique. éducation artistique. mooy xale bi buñ koy tàggat ci wàllu yaramam ak ci wàllu xelam war nañ ko tàggataale
ci wàllu xerañam. École maternelle lan lañ leen di jëkk jàngal li ñu leen di jàngal lépp aar la. ndax li ci des mënalaguñu ko. waaw waaye tamit nañu jàpp ni loo xam ni lu nit di màggaale la li ci aar bi nit ki boppam daf koy màggaale léegi nag bu demee ba ca kaw mu war a mën a dugg nag ci métier mi voilà métier mi mooy indi spécialité bi waaye nit ku ci ne war nga mën a am sensibilité artistique l'élégance lan la. ah yéen ñiy sonal ñiy tëgg jaaroog ñiy ñaw ak am na lu ne ci yéen loo xam ni da ngeen ko bokk ak ñi nga xam ni ñoom ñooy defar seen taar kon xale bi nañu dugal loolu ci moom nañu dëxëñaale loolu ci yaram ba fu mu toll xam ni kat moom am na fu mu bokk am na lu war ci moom am na mu war a tooge am na toogin yaram ak tegginam man na feeñ ci ni muy toogin ni muy waxe ni muy ràññee loolu la. en parlant sax de élégance sa yére bi nga sol dafa rafet macha allah. ah waaw wax nañ ma ko de waaye mën naa wax ni styliste bi nga xam ni moom moo may ñawal. rabal yi may exposé. moo ma ko ñawal ndax moo ma ni daal jour exposition bi may def sama première exposition moom may offrir sama tenue moom la def maa ngi ko ci gërëm di ko sant di ko wax nag ni mu gisee noonu la. noonu la kay waaw. macha allah mu góor. tonton waxtaan bi neexoon na trop sax te suba sañoon du fi yam maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak ñuy seetaan. jërëjëf ni may tàggatoo ak ñuy seetaan rek mooy mag ñi nañu bàyyi xel ñi dañoo war a doon royuwaayu xale yi ci wax ci jëf ci doxalin ci nekkin ci dundin mag ñi ci ñi ma ko war a wax ndax am na mag ñoo xam ni manuma leen wax yenn yi ndax ñu ngi ci yoon. xale yi nañu jiital yar ak teggin koo xamul seen premier contact sa yar ak sa teggin ci la lépp di jaar ba noppi xale yi nañu ñime jàng loo doonul taalibeem doo doon sëriñam boo jàngee na sa njàng bënn na nga mokkal waaye tamit na nga jéem a am ràññee jamono jii ñu ne di réew mi di bitim réew ràññee dafa am solo lu ne ngay dégg lu ne ngay yëg ordinateur internet lu ne moo lay ñëwal na nga mën a am fitu xam ni lii amal na la njariñ wala lii amal la njariñ loolu mooy ràññee waaw boo ràññeewulee nag doo mën a génn sa kër dem ndax lu ne ngay daje lu ne ngay gis lu ne mën na laa këf fël waaw kon xale yi loolu moom laa leen di digal ñoom bu ñu nangoo mag ñi doon seen royuwaay fekk mag ñi tamit mel ni ñu mën a doon pour doon royuwaay amaana day réew mi dana xaw a gën a neex te da gën a ànd ak dal waaw nañu mën a dal. macha allah jërëjëf tonton. ñoo ko bokk. di leen remercier ci ànd bi ngeen ànd ak seen émission héritage ak Awa. à la prochaine et bye.